dal leen ak jàmm ami site internet ba Sénégal Actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore coup d'état bi nga xamante ne nag amoon na foofu ca diwaan bu Niger ginnaaw nag kàddu yi nga xamante ne rek CEDEAO daal di woon na koy yëkkati rek ngir ñu amal ab intervention militaire foofu ca Niger mbir mu nu mel nag kii di Sogel Maïta nekk premier ministre bu Mali nag daal dina ci yëkkati ay kàddu moom nag la mu daal di xam ne rek moo di troupe bu CEDEAO bi nag bu fekkee dañoo pare rek pour wàcc fi nga xamante ne nag moom mooy ca diwaan bu Mali nañ jàpp ne nag nekkatul ab chef d'état waaye sous région la moom nag la mu daal di xam ne rek moo di assaut bi nga xamante ne nag pistis yi daal di woon nañ koy amal foofu ca diwaan bu Niger scénario bu nu mel rek day wane ne Afrique nag moom pour mu daal di jóg rek faw mu basé wu fi nga xamante ne nag moom mooy ci réewu européen yi nag moom nag la mu daal di xam ne rek dafa daal di gis ne rek loolu ab scénario la maanaam daal ab théâtre la jógee ko nag ci kii di premier ministre bu malien moom Choguel Kokala Maïga la mu daal di xamle waat rek ci ab émission bi nga xamante ne nag doon na ko amal foofu ca këram ca Sud FM moom nag la mu daal di xam ne moo di objectif bi nga xamante ne nag moom lañ daal di jël rek pour bëgg a dem fi nga xamante ne moom mooy ca Niger dafay mel ni ab foo dëgg rek ci boobu les dossiers ndax dossier bi nag dossier bu simple la gis na ne intervention def nañ coup d'état te kenn ñàkkul ci bakkanam lam ca yokkaar rek moom Sogel Maïta moo dina CEDEAO bu fekkee ne rek dafa bëgg a def guerre fi nga xamante ne moom mooy ca Niger kon boobaa na yeble li nga xamante ne nag moom mooy ab tur waaye nag amul benn yoon boo xamante ne rek CEDEAO daal dinay def ab objectif boo xamante ne rek ci intérêt africain yi la mbir moomu def rek boo xoolee ba ca biir rek am na ay loxo yu européen moom nag la mu daal di xam ne rek moo di CEDEAO bëggul benn réewu africain nag am jàmm ak salaam moo tax rek mu daal di sàkku rek ñu def ab intervention militaire foofa ca diwaan bu Niger moom nag la mu daal di xam ne waa rek moomulee mbir nag bu ñu ko toppee bu ñu muytulee rek gouvernement transition bi nag du daal di am ndax lenn loo xamante ne rek CEDEAO pare na pour def ko rek moo di ab guerre dëgg rek la bëgg a installé fi nga xamante ne nag moom mooy ca diwaan bu Niger kon nag waa Niger xamuñu nangoo mbir mu nu mel ki xamle mbir mu nu mel nag di premier ministre malien bi di wóo ci turu Choguel Maïga du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar bu leen fàtte di abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info